Hello guys, ladies and gentlemen, welcome to our channel English in Wolof TV. moo xam ci Facebook nga ñu seetaane wala YouTube ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Tey ñu ñëw ci challenge tay bii nii di challenge numéro 1 ñu indi leen ñetti waat yu bees. moo bi ci njëkk moom mooy later mooy ci kanam beneen bi ci topp moom moo nekk to drink mooy naan beneen bi ci topp moom mooy to sleep mooy nelaw kon gars yi mooy ñetti mooy yi nga xamante ne si moom ni leen indiloon tey pour challenge ci numéro 1 bi di leen wax ngeen xaar leen challenge bi numéro 2 ba 30 challenge insha Allah rabbi di leen wax ngeen partage vidéo bi partage ko ci seen xarit yi ak seen mboolem kooku ku ci mën a jot ngeen partage ko ndax dina leen dimbali ñu dégg anglais jërë ngeen jëf